waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñeent fukk muy numéro 290 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def bu bokk ci xariti borom bi tabarak wa taala xam ngeen ne ñoo ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko ñeme am fit loolu nag dugaloon ñu ci histoire Uhud xeexu Uhud xaswatu Uhud ndax xeex boobu dafay wane njàmbaarte gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbaaroon waaye di wane saxaaba yi seenu njàmbaar ñu tolloon ci guerre ba bam demee ba nga xam ne nar naa saxaaba yi gañe nañ leen ba am ci ñoom ñu bari ñu rey waaye nag wàññeekuwaat nañ ba tàmbaliwaat xeexaat ba nar a sax gañewaat ba ñële nag gis ne buñ gaawul bàyyi boo moytuwul mbir mi mën naa wëlbatikuwaat seen kaw ñoom ñu bàyyi waaye nag biñ bàyyee ñooñu ñu rey ci jullit ñi ñoom yéefar yi def nañ ci jëf yu ñaaw yemuñ ci rey rek waaye dañ doon fekk ñañ rey ñu butti seen biir yeeg dagg seen nopp yeeg def yooyu moom la ñu tudde musla bokk na ca ñañ def loola mooy Hamza di bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo rey daggte ko maanaam dagg nopp bi dagg bakkan bi jëf yu ñaaw a ñaaw daal lañ ca def loolu ngir naqaral ay mbokkam naqaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndiki noonu ñeneen ñañ rey foofu am na ci téere yi nettali histoire ñuy wax naan Hind bintu Utba nga xam ne moo doonoon soxna si Abu Sufyan booba tuubagul waaye nag mujj na tuub ba dugg ci lislaam moom mooy yaayu Muawiya ibn Abi Sufyan Muawiya bi nga xam ne moo nekkoon jiital jullit ñi ginnaaw Ali ibn Abi Talib ña ngay wax ne daa jëloon resu Hamza biñ ko rayee ba bokki ko daal di koy jéema doon ko jéema mos daal waaye mu yàbbiwaat ko donte nag boobu riwaaye wérul kii yi ko indi luñ ko sanat bu wér moo taxit mu ne su cee sukkandiku ba di ko wax moo tax bu ñuy nettalee te histoire ba ak si foofu nañ bàyyi xel ci loolu xam ne boobu loolu wérul ci wàllu sanat ba te it yu mel noonu comme que jëf yu ñaaw la moom
bala ñu ko askanele na wér ba pare parce que dafa aju ci deram na wér ba pare bu wéroon nag dañ koy wax dañ naan moo ko def bu wéroon comme niñ waxee wax si ne moo def lee ndax wér na kii nag comme que wérul wax dëgg yàlla di ko teg ci deram loolu jaaduwul mais bu dee ne nettali histoire rek lañ ci jublu ànd ak lu ca mën di am moom ñoom ñii nga xam ne ñoo bokkoon ci guerre bi yépp tuub nañ moom tuub nañ ba du ñëpp waaye maanaam ñoom ñii ñuy tudd nii comme Hind mi Abu Sufyaan borom këram wax ci ak ñoom ñëpp ñoom ñooñu tuub nañ ba dugg ci lislaam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam dafay mabbu li ko jiitu woon kon loola moom bu doon ne ñoo ko def ak ñoo ko deful yooyu yëpp moom lislaam ba mabbu na ko waaye histoire nag moom dafay des nit ñi di ko jàng bi guerre bi jeexee Abu Sufyaan daal di taxaw ci ab place daal di woote daal ne moo ndax dafa njëkk a wax ne xërëmam wi di Hubal kawe na tey Hubal kawe nga maanaam di bàkku wane ne tey Hubal daa gañe moom xërëm la gëm booba xërëm la gëmoon yooyu la jàppoon ne ñoo ko dimbali ñoo tax mu gañe guerre bi kon daa mel ne daal xërëm bi ak borom bi ñoom ñoo doon def guerre bi léegi daa mel ne aw xërëmam daa dimbali ay gaayam moom loolu la gëm bokkaalekat la xamul ne déedéet xërëmam woowa dundul sax ba yëg ñii li leen dalit borom bi moo leen ko nattoo ndax moo ne li yamiza allahu alxabitha min at-tayyib kon mbir mi moom ñu gañeek ñu ñàkk gañe yépp mbiru borom bi la moom mooy dogale nii bu ko neexoon mu dogal leneen waaye la borom bi def moom am na lum ca namm ñoom yéefar yi gañe giñ gañe it tekkiwul ne ñoom ñoo nekk ci dëgg ñee nekkuñ ci dëgg ndax ñu gañe leen déedéet waaye borom bi moo bindi nii mbiri àdduna moo di ne ki nekk ci dëgg bu defee erreur it erreur bi mën na koo indil problème yàlla bëgg leen a jàngal ay mbir yu am solo foofu ñoom ñii ñoo nekk ci dëgg waaye dañoo defoon erreur ñenn ci ñoom dañoo def erreur ba moo leen soppil ngañaay la ba far ñu gañe leen wala boog ñu sonal leen bi mu waxee loolu moom Abu Sufyaan daan ne ana ibnu abi kabsha ndax mi ngi foofu ci yéen tur woowu la joxe ibnu abi kabsha yonent bi lay laaj naan ana ibnu abi kabsha maanaam ñàkk teggin la parce que yonent bi la jaadu woon mooy mu laaje ko ci tur wam tudd wala bokk noonu waaye di ko dakkantale ibnu abi kabsha la taxoon ñu koy dàkkantale ibnu abi kabsha ñoom ñooñu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam papay maamam ci côté yaayam moom lañ daan wooye abu kabsha dafa demoon Sham daal di dugg ca diine nasraniya bi ñëwaatee ci waa Quraysh mu feeñal ko fa waa Quraysh nag yedd ko ca ndax lim dem indi jeneen diine ju bokkut ak seen diine léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee ci l'islam ñu koy dàkkantale maamam moomee di ko ñaawale naan ko ibnu abi kabsha maam def na fi li fi maamam defoon yooyu looloo tax ñu koy wooyee noonu kon woowa tur la woo xam ne dañ ko doon ŋàññee ñoom mu ne ana ibnu abi quhaafa mooy abu bakar ana ibnul xataab mooy omar ibnul xataab omar daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ndax ma tontu ko yonent bi ne ko tontu ko bi muy laaj ñii bi mu ne ana ibnu abi kabsha ak ana ibnu abi quhaafa yëpp ñoom yonent bi dana ceel rek tontuwuñ ko waaye bi mu ne ana omar ibnul xataab omar daal di sàkku ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax mën naa koo tontu mu ne ko tontul ba ko yonent bi digalee ne ko tontul Umar ibn al-Khattab tontu ko ca loolee mu wax ne ulu Hubal naan Hubal kawe na Umar ne ko Allahu a'la wa ajal yàlla moo gën a kawe te moo gën a màgg Abu Sufyan daan ne ko yow ibn al-Khattab muy Umar ne ko ana ibnu abi kabsha ak ana Abu Bakar Umar daan ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii Abu Bakar mi ngi nii maa wan ne ko ñooñu nga xam ne yaa ngi leen di laaj jàpp ne maanaam dañoo dundatul ñi ngi nii toog di la dégg ñi ngi dund Abu Sufyan ne ko tey day manees na ko fayoo ca bisu Badar ba keroog yéen ñu ko defoon tey ñoo leen ko def
noonu la nag fan yi moom bis yow bis keneen maanaam day wër keroog yéen a amoon yéen a gañe woon tey ñoo leen gañe Omar ne ko déedéet yemuñu de ndax ñun ñi ngeen ñu rayal ñi nga ca àjjana yéen nag ñi leen rayal ña nga ca sawara kon yooyu yemuñu de Abu Sufyan ne ko yéen a jort lool rek yéen a ko jort waaye loolu ngeen wax de bu dee ne noonu la amee kon ñun ñu perte la ñuy doon ñun maanaam parce que Abu Sufyan bi muy wax li booba moom duggagul ci lislaam booba ca kéefër ga la nekk moo tax gëmul woon ay àjjana ki sawara ak yi loolu pour moom ay léeb la Abu Sufyan daal ne ko da ngeen fekk nag ci ñiñ leen rayal ak daggate maanaam ñu di leen daggate ñu dagg seen nopp yeeg seen bakkan yi waaye nag loolu ñun digle wuñ ko bi mu waxee loolu riir ga jàpp ko mu jékki-jékki daal ne waaye nag bañuñ ko ci maanaam digle wuñ ko waaye bañuñ ko ci mooy daal baax na daal am na ci téere histoire yi ñu wax ne Abu Sufyan daal di digganteeg ñoom ne leen bu année bi delsee ñu geeraat ñu dellu geer yi ca Badar bu ngeen ñemee ñu julli ñi daal d'accord ne ko ba année bi delsi ñu dem geer ji ca Badar ñu wax ne ba année ba delsee ca waxtu wa yonent ba génn ak saxaaba yi dem toog fa di leen xaar ñëlee daal di ragal nanguwu ñoo ñëw ba looloo tax nanguwu ñoo guerre ci guerre booba loolu téere histoire yi nettali nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale nag ñiñ faat ci guerre bi ndeysaan bim gisee Hamza ak niñ ko def am na naqar torop naqar wu méttee mu daal di dajale ña faatu ñu daal di leen di gasali bàmmeel di leen ca denc bàmmeel yi léeg-léeg bàmmeel bi dañ ci suulandoo léeg-léeg ñett yonent bi di wax ne nañ jiital ka ca ëpp alquran maanaam bàmmeel bu ne nañ xool ka ca ëpp alquran rek nañ ko jiital ñu daal di leen di denc la gën a wér moo di ne yonent bi julleewu leen ñoom ay suhadaaw lañ dañoo faatu ci guerre xam ne noonu la leen jëlee rek daal di leen di dencal ba mu leen dencee ba pare nag taxaw na daal di sàppe jullit ñi daal di ñaan foofu ñaan gu réeréeréeréeré tagg borom bi kañ ko ñaan ko loolu mooy ginnaaw bi mu leen dencee ba pare foofu ay mbir yu am solo am fi ay jigéen ñu gis seenu bëgg yonent bi fam leen toll ba nga xam ne dañuy ñàkk ñu gën a jege ci seeni mbokk waaye ñoom daal la leen itteel mooy baa yonent bi bokkul ca ña ñàkk am na soxna soo xam ne ci waa Banu Dinaar la bokkoon ñenn ñi ne Sumayra la tudd bintu Qays dañoo rey borom këram ak magam wala rakkam rey baayam ñoom ñëpp ñu rey leen kuñ ko wax rek moom li muy wax mooy lu yonent bi def rey nañ ci borom kër mu ne ana yonent bi rey nañ sa mag wala sa rak ana yonent bi rey nañ sa baay ana yonent bi ñu ne ko yonent bi moom mi ngi ci jàmm mu ne alhamdulillah wan leen ma ba ma gis ko ñu daal di dem wan ko ba mu gis ko ba mu ko gisee mu ne ko kullu musibatin ba'daka jalal musiba bu mën a am daal ginnaaw yow bi nga xam ne moom yaa ngi dund musiba boobu musiba bu ndaw la allahu akbar soxna sii dey wax dëgg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll na ko fu rëy ba nga xam ne moom rey nañ boroom këram ak rey magam wala rakkam ak rey baayam waaye teewul moom lam gën a ittewoo mooy lan mooy ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko gisee rek mu ne ko man daal musiba mu la dal rek mu mën a am ginnaaw yow yaa ngi dund rek moom musiba mu ndaw la ndiki noonu Safiya di mag wala rakk ci Hamza dafa ñëw bëggoon a gis Hamza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal doomam ji tudd Zubayr ne ko na ko wax na dellu ba du gis niñ def Hamza Safiya ne ko lu tax man xam naa ne dañ koo daggate moom Hamza waaye loola ca yàlla lañ ko def te ñun dañoo gërëm loola ne ko dana muñ te danaa ko def ngir yàlla ñu da Zubayr bam jottalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Safiya wax mu ne ko kon bàyyi ko mu dem xool ko
mu daal di ñëw xool ko daal di koy ñaanal daal di jéggulu borom bi tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël Hamza boole ko ña faatu daal di leen di suul tey ña ngi leen suul ca Uhud. seen béréb yañ leen suul nit ñi xam nañ ko, ñi ngi dem Makka ña ngi fay faral di dem di ko ziyaare ji. loolooy guerre bi nag dañ cee am ay jàngat yuñ ci bëgg a jàngataat yoo xam ne insha allah ci darsi bi di ñëw lañ koy def. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا رب وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي